حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هم ولمنا في المقالات. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. xam naa ko kon bi ñu defee ndog yooyu yu tëdd yi lu mu ñett laa ilaha illallah yoo xam ne dañ koo defal Seexuna Xadim bidaa an lil ummal muhammadi sharifa mu nekk njotu ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon min aadama ngay wax de ila naftu fi suur ndax yonent yëpp salaay salaam ci lañ balloo fukki junne ak ñaari nag fukki junne ak ñaari yu basmala yi bismillaahi rahmaani rahiim moom it ñu defal ko murid yëpp kon ka jëkk a jébbalu ba keroog saa di taxaw ku fi murid rek ñu defal la ko li yaa bari na ci kenn si Xadim yaakaar naa loolu kon xet ma la boo xam ne yàlla na ko suñu borom nangu tibbal ko sotti barke ba ci noonu ak sama njaboot ba di ay dugg kon ba noppee jàng nañ dog boobee nga xam ne suñu murid bii sañ murid fekke na ko ci seen yu solal na ko ci sëñ Abibu waaye kon sëñ Abibu soxna Aminta ñaan sëñ Tuubaa ne ngay gis bu maax bu Muhammad milay bi guddi ko jàng wala bëccëg la sëñ Cerno Fallu suñu xëy fa ba moom saa bu saa xëy yor la koy jàng soo ko jàngee sëñ bi nee na lu ñuy séddale ci bis ba wala guddi ga kenn du la ci ëpp kon léegi gis maax bu Muhammad milay bi def nañ ko ñetti yoon loolu muy kon addiyee sëñ Bamba soppe bu tedd ba sàngam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag ba ñu jógee ci loola la sëñ Mansour si daa wax ne ko xanaa kon guddi kon alaat daw mi ne kon ci waaye nag alaat daw bi dañ koo bëgg a gisal ci Seydina Jóob mii mu defal ñu waxtaan boo xam ne ci Sëñ Tuubaa ak alxuraan guddi gi ci la alxuraan wàcc nga xamante ne muy guddi bu tedd Sëñ Tuubaa moom wax ne su boobu doon loolu na ko alxuraan kon nag te nag ñuy rogay Sëñ Bamba kon war nañoo waxtaane kon ak alxuraan ak Sëñ Bamba ci guddi bu tedd te fii di Faydu Akaabiri Saalihiin muy daara joo xam ne Sëñ Tuubaa ko doon turoo ca ci Jolof mi ngi soog a am ci kaw suuf ci li ma xam ci sama gëstu te bi ma ko tàmbalee gént naa gént li Sëriñ Tuubaa ñu ànd mu ñëw bii buntu bu ndaw bee ci lañ jaar maanaam dox nañ ci mbaar mi donga yi ba ñëw foofa muy xool daara ji loolu lu kon ak nangu la te moom tabax bii boo duggee ci tabax léegi bi ci sa ndeyjoor booba tabax bi amagu bi de Cheikh Moussa gi gént naa nga gis ko mu ñëw bi dal foofee maa moom ci ñëw loolu kon te nii baax kon nii ba si sax lañ defar néegu gan ñi kon ñu yokkoon nga xamante ne kon Seydina kon li war a waxtaane muy si tool ak alxuraan kon ci daaral la koy waxtaane yaakaar naa si dinaa ñu toll nii xanaa ñu ngi koy war a xam ci fi ñuy jàllale waxtaan yi xanaa ci Tuubaa ak li ko wër ku déglu waxtaan wi da nga ko gën a xam surtout Matar Ndumbe la moom sëñ Joon Kokki yaakaar naa loolu boobu adresse moom doy na sëkk ci tedd ngay lislaam xam-xam kon ko si nakon si bismillahi arrahmani arrahim wassalatu wassalamu ala asrafi almursalin sayyidina muhammadin
ذوي العدوان والتمكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop al-Koki di ko ñaanal suñu boroom sàmm ko ci àggale ay yéeneem ci li mu yéene lépp di lislaam rawatina nag daara ji nga xam ne mooy Faydul Akaabiri Saalihiin yéene yooyu mu amoon yàlla ko suñu borom mottali bañ dem ba tey kàngam génn ci daara ji yoo xam ne duñ yem ci njàngum kese waaye danañ fi jógee fu ñu dem mën a jariñu mën a jariñe sëriñ bi fekk lépp muy wéy nag ba dem ba mu nekk ñaar fukki daara ak juróom-ñett loolu lépp yomb na suñu borom ñu ngi koy ñaan ci guddi gu tedd gi suñu borom def ko wax dëgg yàlla moom taj dinga lu bëree bëri ci yoon wi ci jàngkat yi ak ñi bëgg a jëm fenn ndax man ak samay morom awraad yi yeeg man ci moom laa ko xamee ci moom laa tàmbalee di werd lu am njariñ daanaa nekk na yoru kurus di kacc waaye dama daan werd rek waaye taxul ma xamoon li ma doon def lan la waaye wax dëgg yàlla lu bu werd moom ci moom laa ko jële moom ci moom laa ko xamee kon nag loolu lu rëy a rëy la kon nag yal na la suñu borom sàmm sànq ba léegi nag am na ci mbooloo bi ñoo xam ne ñu ngi may xam dañ may napp comme lañ ma doon wax naa ma uti tari noonu lañ ma doon wax ah si Moustapha de moom day bañ ko tari kuy bañ ko tari nag ba ñëw ci daara ji ah wax dëgg yàlla kon waroo fee tari kon nag Sëñ Tuubaa ak alxuraan kon dañ koy béy def comme Sëñ Tuubaa alxuraan bax daal yi fi xewoon rek ndax alxuraanul karim sëriñ bi dafa fekkoon ay nit yàlla ay jëmm ay doomi soxna yoo xam ne dañoo newoon ci alxuraan kon sëriñ bi dafay fekk baax tax na nag ñi baaxul gën waaye baaxul fa woon ndax da ngay dégg ñu koy misaale naan dafa mel ne kii aw xas wu rëccoon ci ñeneen ñi koy misaale ndax bu ma ñëwee foo demee damay commencé tari fas yu daw ba ay waxambaane gis fas yu téegu yeewu ko waaye muy ñu ko lekk muy ñu ko naan borom fas ba mu ñëwee nag jëlu fasam topp doo aw fasam jox ko lekk jox ko naan donte sax noonu lañ koy nettalee waaye man wax jooju man ndax ni nga ko waxee daal mooy mel ne ñi fi nekkoon jàppoon nañ ci alxuraan waaye ak càggante amoon na ci déedéet càggante amutoon ndax ñooñu ñoo jotale alxuraan bu sëñ bi jot ci alxuraan kon sàgg na amul ci alxuraan noonu ñu koy nettale noonu moom nettale boobu moom man ànduma ci waaw alxuraan moom dañ koo sàmmoon ba sëñ bi jot ci ay waajuram jot ci waaw ñi fi nekkul ñëpp jàmbaar la waaye nag suñ borom ci boppam mooy def taxsiis Sëñ Tuubaa moom yàlla daf ko defal taxsiis ci alxuraan ci anam bu ne loolu nag jëfi borom bi subhaanahu wa taala la loolu coobare ak yàlla la ngir fonk gi mu fonk alxuraan ndax kenn ku ne xam ne ne alxuraan li mu wax ci kóllëre
wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula lu yàlla di laaj la. sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa wax ne uahidullaha ala axsil kitab bi xidmatin li Mustafa babi sawab wax ju rëy ngoogu uahidullaha ala axsil kitab bi xidmatin li Mustafa babi sawab nee na man damaa kóllërante yàlla ci ngoy ci alquran jàpp ci alquran waaye ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am fu nga waxee ne dahara lii anna i'tisaaman fil kitab wa bil xadiis al Mustafa wa sawaab nee na xool naa ba xool wala feeñ na bir na ne mooy ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njub gi ca mooy li fi nekk. dañ koy misaale sax ne ñaar yooyu ñoo nekkoon ay ndabam mooy alquran ak xadiis mooy ndab yi nga xam ne sëriñ bi moom la naan mooy nekkoon ay naan waaye alquran nag njëkk ñiy tàbbi ci sëriñ bi ak alquran dafa am ay ngëneel yu rëy yoo xam ne càpp ci rek mooy njub gi nga xam ne mooy njub gi gën a rëy ndax képp ku téewu ci alquran ki lay taw jeex di la orienté mooy iblis seytaane moo lay orienté moo tax sëriñ bi naan fa man lam yakun dëhëran bihi saata masukin faqad qaadahu iblisu man lam yasal xibla waaw nee na képp koo xam ne muyu ci alquran boye ba nga xam ne ki lay womate mooy iblis te iblis moom du dañ mukk di sooy iblis moom dafa xas ba sooy ba noppi ak sooyee mooy ba ko yàlla diggalee defu rek sooy na moom léegi nag alxuraan nag moom boo ci muyut moom moo lay orienté nag moom dafa mel ni ki gumba gu yoru yat nit di ko womat ka lay womat ak mooy iblis kon loolu tax na kenn ku ne war a mooy ci alxuraanu karim mooy gi nag Sëriñ Tuubaa alxuraan lépp génnut sëriñ bi ni mu jàppoon alxuraan di ko jëfee mooy li alxuraan nekk li alxuraan wax sëriñ bi jëmmal boppam ci loolu rek mooy Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ndax mooy bay bi ma la wax na ne xarajtu min jumlatin muhdasin xabiisin ilal kitaabi maa fiqin wa xadiis dafa wax ne génn naa ci mboolem lu ñu sos kon nag mi ngi wax lu mel ne bidaa nag mooy loo xam ne dañ koo fente ca boo ko dàqoon du dem ca alxuraan du dem ci sunna waaye mën nañoo sos loo xam ne tey boo ko dàqoon alxuraan du ko bañ sunna tamit du ko bañ boo ko delluwaate ci alxuraan mu dellu fa boo ko delluwaat ci sunna mu dellu ca waaye li nga xam ne moom mënu fexe ba delloo ko foofu moom sëriñ bi neen loolu moom dama cee génn ba set wecc waaye nag rawatina loo xam ne moom xabiis la qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis fattaqullaha ya ulal baabi la'allakum tuflihun lu baax ak lu bon du ñëm mukk mi ngi mel ne kenn ñëw na benn moo ëpp fukk mbooloo lu mu bëri coow lu mu bëri mënuñoo fexe ba benn ëpp fukk kon sëriñ bi mu génne ci yooyu dafay jubale ci alquran ilal kitaabi mi alquran maa fiqihin muy shariatul islamia wa xadis mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fiq de moo ñuy leeral lu bëree bëri ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen li moo ñu koy leeral kon alquran huwal huda wa siraatul mustaqima lana tuuba li saqsin bihi qad kaana mu'tasima ak njub boo ko dee wër jàppal alxuraanu karim yoon wu na wu jub xocc jëm ci borom bi jàppal ci alxuraan moo tax sëriñ bi nag texe nag ñeel nag jaam bi nga xam ne dafay jël alxuraan koy ci mu'tasima la wax am na ku doon laaj tey ne sëriñ bi dafa jëloon alxuraan daf ko wérdam
bind na ko wax ne kitaabuhu azizu saara wirda liya wa nafaan ni idaaya tarda waaw nee na dafa mujj borom bi subhaanahu wa taala téeréem bu tedd bii moo mujj nekk sama werd waaw te it ci la may dàqalee boolem samay ay noon comme alquran karim alquran nag nit mënta jàpp dara lu mu rëy rëy ba gën a màgg alquran moo xam lu mu mën di doon nag moo xam lu mu mën doon rek waxam jooju mu indi ci Masaalikul Jinaan ndax jamono dana ñëw yëg-yëgi dañoo ki yër di wax ak ki yëg di wax bokkuñu wa baadu man tasawafu wa saamu bi anna ma hum fiihi minhu a'zamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fiihi faqtarib li annahu maadatu kulli ilmin fi haasihi dunya bi qawli xalafi wa baadu la wax nag du ñëpp ñoo koy def am na ñoo xam ne nee nañ ay suuf yi lañ baatu zaama mooy wax joo xam ne dëggalu du waxe dara zaama kii bu ñu ko doon fiiri dañ naan far naa ci weewu wéy mooy zaama ci arab xaalaa gën a dëgër xii la tamit moo xaw naa jege waaye zaama moom du waxe dara moom am na ñoo xam ne nee nañ am nañ loo xam ne moo gën a màgg alxuraan sëriñ bi ne ñooñ de seen dalil yooyu ay nar la waxuñu lu am de iblis ci boppam moo leen war iblis moo leen war nit ki dana jàpp dara ba iblis war ko xanaa xamoo même asraar rek man ngaa def nit ki mën naa man asraar man ko ba ñëpp di ko jaay du wël yu ca du dara nag ndax asraar man gi mu ko man léegi iblis nag mën na laa war goo xam ne da ngay jàpp ne yow lii nga yor sax moo gën a màgg alxuraan sëñ bi na loolu kat ñooñu ñu leen ku leen war mooy iblis ndax iblis ku bëri pexe la ku mbër la te ku mën a yàqal doomu aadama la ndax alxuraan ci boppam mooy matière bépp xam-xam boo jël rek alxuraan mooy matière am moo tax sëriñ bi doon wax ne fa kullu si tawajjuhin li xayri man lahu umuuru wal baraaya fi zaman fa laysa sa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naari qaida waaye nag wa man tawajjaha lahu bi xayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayyiduna muhammadun salla ala fi l ali wa sahbi man abda ula fa abadan laa yaxtawi gayra nadam yabuubu binnaari wa zallati qadam wax ju doy waar ko ba kullu si tawajjuhin li xayri man lahu umuuru wal baraaya wa zaman waaye nag fa laysa saa tawajjuhin li faayda nee na képp koo xam ne dangaa dëngbal jublu udut suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo jublu ak amul njëriñ waaye nag waxuma la dara sax waaye la nga jublu lu dul yàlla loola mën naa womal sa bakkan bu yëgal sa war waaye tamit ku jublu ku dul yàlla te la nga jublu suñu borom tëggu ko ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay boo nga xam ne foo mën a jëmit dara doo ko lax lu baax doo ko am te it bu muytu sax loolu nga dëgmal sawar a doo mën a yëpp kon nit ki saa yu jubloo yàlla doyut de da nga koy teg ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rajaau jannati bila daaati bi sunnatil maahi gururu jaati waaw tey ñu ngi ne ñu ne yaakaar àjjana ci lu topp yàlla boo xam ne dañ koy teg ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nit ki lu mu mën a indi rek ñaara ciy nekk day nekk alquran waaye day nekk ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saa yi ñu am njàngale Yonent bi nit ñi di gis weneen gisin te fekk na Yonent bi moo gën a xam li tax mu wax ñu loolu laa gën jóge ndax moom la yàlla yónni moo tax sëriñ bi ne walaazimil kitaab wal qarraa
wa faarixil bidaa wal ahwa. nee na ngeen di tàqoog alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tàqalikoog bidaa ak bànneexu bakkan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa wax ne alquran bu ko yàlla jox amul tut adduna lu gën a rëy lii la yàlla jox. wax nga ne ki jàpp ne yàlla jox na ko alquran mu jàpp ne am na leneen lu gën alquran dafay jël lu rëy rëy tuuteel ko jël lu tuuti màggal ko mooy la mu jàpp ne moo gën alquran loolu lu tuuti la bari mu réyal ko. man uutiya alquran faraa anna ahadan uutiya min addunia afdal mimma uutiya faqad zagara aziman wa azama sagira. kon alxuraan bu xasee bu nekk ci yow amul dara lu gën a bu la ko yàlla xasee jox amul dara lu ko gën a rëy ci adduna. kër li koy leeral mooy alxuraanu karim waxuma la dara sax waaye alxuraan bu leeral gi muy leeral kër gi day dem ba jéggi day dem ba leeral dëkk leeral quartier leeral dëkk day dem ba leeral am réew. nawwiru manaasilukum bil quraan nawwiru manaasilukum bis salaati wa qiraatul quraan. na ngeen di leerali seen kër ci julli ak jàng alquran. kon loolu mooy li nga xam ne mooy leeral kër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tamit aksiru min tilaawati alquran fi buyutikum fa inna albayta allazi laa yaqra fi alquran yuqillu gayruhu wa yuksiru sharrahu wa yadiqu ala ahlihi. mu ne na ngeen di bëril jàng alquranul karim ci seeni kër. mu ne kër guñ du jàng alquran yiw wa day néew ay wa day bëri ña fa dëkk tamit daanaka ci dund gu xat li ci dund. kon yooyu yëpp alquranul karim rek moom la yàlla def maqaama moom ci moom. am na benn xadis boo xam ne bi la wax ne inna alquluba tasda'u kama yasda'u alxadid fa qiila ya rasulallah wa ma jalaaha fa qaal tilaawatu alquran wa dikrul mawti. dafa wax ne xol day xumaag comme ni weñ di xumaagee. ñu ne ko xol bu xumaagee ana lan moo koy dindi mu ne jàng alquran ak fàttali ko dee. bokk na ci lii daas ab xol nooyal ab xol mooy fàttali ko dee. ñëw na ci benn xadis boo xam ne man nag xadis bi damaa xaw a yëm ndax dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne law anna allama sha'ratan min sha'ri al-mayt wudi'a ala ahli samawati wal ardi la maatu ajmain. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne nit ki bu nekkee ci sukuraat metteetu sukuraat woowu benn karaw mettit yu muy yëg benn karaw buñ jëloon mettit woowu teg ko ci waa adduna ñëpp faatu. maanaam nit ki bu tollee ñi xëcc roo gi rek ñu jël benn karaw rek mettit woo muy yëg buñ ko tegee ci waa adduna ñëpp faatu. kon fàttalu ko dee dana tax nit ki ab xolam set dana tax ab xolam nooy. Sëriñ Tuubaa nag mi nga xam ne xam na dayoo alxuraan dëgg dafa wax ne jàng alxuraan ci bopp mooy nguur waaye nguur la goo xam ne nag bu la fale doo fooleeku. inna tilaawatal kitaabil mulku wa sitruhu maayin ilayhi hadku. nee na jàng alxuraan daal mooy nguur waaye nguur la goo xam ne nag ku ci fàllu moom dootoo fooleeku mooy wa sitruhu maayin ilayhi hadku. wax ne wajhu llasi yatlu kitaaba rabbi yabdu yowma alxasri baadal qurbi. maanaam ki nga xam ne day jàng alquran karim ëllëg bu yàlla di pang nit ñi di leen jiital xar karamam day leer naññi ndax ñooñu di màndarga la ci ñii way texee lañ. kon nit ki nga xam ne fi ngi jàng alquran ëllëg bu dekkee xar karam nga day leer naññi. mu wax ne tamit li qaari il qur'aani xiftul baaqi wa ismatul baaqi maa al itlaaqi. nee na kii jàng alqur'aanu karim suñu borom ci boppam moo koy watt moo koy sàmm ba pare nag itlaaq donc nag xamul lu ñu ci jublu moom. boyal ko waaw mu boyal ko boyal gi nag laa moom ban boyal la ci jublu.
waaye képp koo xam ne mi ngi jàng alxuraan karim rek suñu borom moo koy wat wax ne ne ajrul ilahi wajjasaa wa sawaab yanuhu liman yaqra wa afdalul kitaab maanaam yoolu bi yàlla fayu yàlla akub yoolam ki mu dëlmal mooy ki nga xam ne mooy jàng alxuraan karim wax na tamit li kulli man yallu kitaaba fi zaman al amn min durri aadi wal fitan nee na képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan karim suñu borom da nga am sécurité ci lépp loo xam ne ak lor la rawatina ay noon rawatina loo xam ne fitna lay doon ndax kat kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawara shafa wal xurba na alxuraan dafa tedd bàyyi koo ci ku tedd mu nekk lu ñu teral mu bàyyi koo ci jaam ku tedd nga xam ne alxuraan diggante soowu ak penkook soowu lépp da koy leeral moom alxuraan karim kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin qad ala la ujma wala xurba ndax dafa nekk téere boo xam ne téere bu tedd la bàyyi koo ku tedd waaye ñu wàcce ko ci jaam ku tedd koo xam ne moo kawee araab yi moo kawee anjee bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi wax na tamit binaau qaariyil kitaabi yaatali bilan sifaali inda baaqi munsili nee na tabaxu alxuraan ca kaw ca kanam lay jëm du suufi mbukk inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafisun donte sax loolu moom kenn duñ taxaw ne alxuraan yàllaa ko wàcceel boobu moo koy sàmmal bopp kenn ku ne taxaw du xoole déedéet dañuy sabablu rek waaw dañuy sabablu mooy ci lépp rek bu ñu sababloo rek suñu borom subhaanahu wa taala mën ñoo fekk ci loola waxaat na ci ne wujuhu qaari'il kitaabi naadira yawmal jazaa'i li jamili naadira nee na xaru kanam kii jàng alquran karim ëllëg yawmal xiyaam xaru kanam bu nëtëxalee am mooy koo xam ne du am benn stress ëllëg yawmal xiyaam ëllëg ba yàlla di taxawal jaam yi ngir fay leen seen ngir war leen a fay seen jëf barakatul qur'ani faaqa danna qaari'uhu yafuuqu xaysaman na mu ne barka alxuraan daal kawe na jot ki xëy jàng na ak fu mu mën doon moom day taxee moom barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma min al balaa'i takunu qaari'a nee na barka alxuraan ci boppam day far ki xëy jàng mboolem balaa yëpp suñu borom da ko ciy musal kanzul kitaab laysa yafna abada qaari'uhu laysa yulaqil kabada mu ne trésoru alxuraanu karim du jeex mukk waaye ki xëy jàng nag du daje mukk ak njàqare bi ci gën a yéeme na mooy ilaa siwa qaari yaqsudu lain yasuuquhu li xayri tardul muin mu ne kii jàng alxuraanu karim seytaane du ko mën sa jublu yàlla daf koy womat keneen ci ku dul kuy jàng alxuraan waaye moom seytaan du ko mën a jublu mukk kon loolu li ko mën a may nit mooy jàng alxuraanu karim kon xam naa foofu la ñuy yemale ni waxtaan wi ndax liñ bind yëpp sa dama ko tëb guddi na ca xam naa ne bëgg woon nañ ko sax mu gën a yaatu noonu waaw waaye nag lu néew ca tuuti njariñ nekk si sax baax waaw ñu ngi jéggalu kàddu yu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh si daaw mel ne waxtaan wi am solo boo leer na gën dañoo soññi kon ci jàng alxuraan yaakaar naa ku déglu waxtaan wi xam nga moom Sëñ Tuubaa de moom foofu la tegoon moom alxuraan moo de mu joxe woon xar ya talaay bi yéen nañu ko joxal ñu ñam gaa yi jox ko nañu som suba seen bal bu laaj ñu ko jox ñu wax ko mu ne déedéet waa alxuraan waa kamil muy waa kamil boobee nekkoon dara kamil ci ñeent kon moom suñu jox ko moom alxuraan ji li nga wax ne it moo doon nga dem moom la dappeti woon ba mu gisee ne que alxuraan doo wér moom la jël foofu sax mos naa bi laaj ci si naan ak wërëb
gars yi di wax naan ak magal Rahim ñuy def waxtaan ci ne sëñ Tuubaa yi ci ak achan yi ci la nekkoon. ma laaj si sew naa ci jotaay ba ne ko sew naa ndax al-aarif billaahi mën naa jëlee aqidaam ci kul maxsuum mu ne ma dee ma ne waaw kon leer na suñuy doog noonu wér da mag lépp mooy alxuraan parce que ci alxuraan da koy ballaloo waaye du ko ballaloo ci waxe ay ilmu kalaam ak falsafa ak yooyu ndax yooyu moom xaasiratun an darki xaqaa'iqil mutlaqa aw kulliyya yooyu moom daanaka ay waxi gone la gën a nekk waxi penc moom waaye du wax joo xam ne mën naa jëme kenn fenn wala bu ko yóbbaale ci bàmmeel ba noppi yaakaar ci jëriñ wala mu jëriñ kon daal si baax kon ak alxuraan kon suñu ñaan nañu ci sëñ bi de kon ñu bëgg ci ñu ko jàng ci Masalik nee na nag aaya benn aaya bu booy setantal jàng bu setantal ko moo gën a foor wàcc kaamil kon ku yàlla dogal nga mën a libantu ci di xam baat yi lu muy wëndu wala lu muy firi wala nangam nga jëm koo baxeel saa soo demee ba jàng aaya boo xam ne yow lay waxal nga xam ko nangu ko boo xoolee gi séenu kenn xam ne jàng yàlla rek dafa ne nga xam ne kat aaya bi ci lay waxal bu dee lu la neex nga jëndee sax bu dee lu la naqari nga jëm cee génn ca tegal kon daal kon alxuraan kon ñu ñëw kon léegi lu xasee ni kon ñu bokk yàlla nga suuf boobu nangul ñaan yàlla def lépp ci aw yow su moom sotti ko ci misaal ne xasanaati Cheikhna Xadim ak sa ngam tëdd si moom sa salam te barke ba moom mosal ko ci moom ak suñu jëba ba a jógee Cheikh Mouhamadou Mountakha ak xulafaa yi nekk ci murid yëpp ak xulafaa yi nekk ci tur yëpp ak kilifa yi yëpp ak ñun ñëpp rek pour mën di ne yal na leen su boobu aar ñoŋal leen yal na yàlla suufeel kii ba yal na yàlla yëkkati islam salaamaaleykum wa rahmatulah kon xanaa kon waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu sang bii di Cheikh Moustapha Diop al-Kokki saahibul umda di ñaan suñu borom azza wa jalla tabaaraka wa taala mu gën koo sàmm mu gën koo aar mu gën koo dimbali ba daara ji nga xam ni moom la sos muy daara alxuraanul karim ni ko sëñ Diop waxee rek yàlla ci am ñaar fukk ak juróom-ñett te yëpp yi dox te naan ko moom ndax wax dëgg day ñëpp de amee nañ ko ak cant ndax moo jàpp suñu loxo di ñu teg ci aw yoon kon alhamdulilah ñu ko Seydina Diop waxee lépp ci mbooloo mi daan nañu kurus di tocc waaye dañ doon làmbatu rek waaw bari na ci kon nag alhamdulilah ba mu tege ci aw yoon ñu fay am yaakaar ci moom mi ni ko yàlla jaarale benn buy wér du maaxuus ñu ngi ci def liggéey bu rëy rëy boo xam ni ñu bari tegu seen bët te lépp day maanaam am yërmande rek ndeysaan ak yërëm bu yërëm jaam yi ak yéen ak yow ndax wér du maaxuus yi mu yor ci alxaatam bi ñu ngi ko jël Sëñ Saaliu Mbàkke te li ëpp ci dongo yi fi mu toll ñu ngi koy jëfandikoo ci moom bi lañ koy jëlee loolu la ndimbal la ak yeneen kon nag noo ngi ñaan yàlla di ko yalwaan moom suñu borom moom mi nga xëy muy xel ni muy mux nii muy faal li maa yurit yàlla ko dëpp kattan ba yéenam ji mu am ci lislaam yàlla na ci am lu koy joxtam te ànd ko ñoom di sant dongo yi nag bu baax a baax ci seenu liggéey ci kër gii ndax ku fi dugg rek da nga xam ne kër gi am na soppeeku na melan daaw bokkut ak ni mel kon ñi nga xam ni kon dañuy génne seen ñaq di ko def ci daara ji yàlla gis na leen suñu borom wax na ci alxuraan ni jëf leen ñun ma yor di dégg seen i jëf yaamalu fa yara la amalu rasulu kon alhamdulilah yàlla gis na leen liggéey bi kon képp ku ci def ab dërëm yàlla ko yàlla ful ku ci def ab dërëm yàlla ko gën a man ndax lii de ku ci jàpp na la wóor ne jàpp nga ci lislaam te lislaam na nga koy tool bi nag waaw te kon tool baa ngi nii kon képp koo xam ne daal da nga bëgg a liggéey yàlla tool baa ngi nii kon noo ngi ciy soññiwaat yi nga xam ni ñëwaguñ ñi nga xam ne ñëw nañ dañ gën a góorgóorlu te xam ne aw yiw du doy Sëñ Tuubaa nee na
dund bu dul doy jëloon na sa dàggal fan jëm dara du ko doy kon lu waay def ci lu baax wan ko ginnaaw te xam ni bu dee réccu kon nag yàlla xëy ci lu baax te saxal na ci te nangoon na ko ci bakki guddi gii di ñaan rek Cheikh Moustapha mu yàgg dina tëgër ak mboolem njaboot bi ak mboolem taalibe yi kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu حديث ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هم ولمنا في المقالات